ci tontuk laaj bii nga xamante ne ni Papa Ngagne laaj na ko Modou. dinañ mobiliser. alors maître tout à l'heure yaa ngi wax ay 83 bi ngay jënd oto du 83 nga wax ah. waaw ñii nga jàkkaarlool ñu yor réew mi presque boobu ñu ngi raam. ñu ngi raam ah. waaw ñoom Bassirou Diomaye am na ñoo xam juddu bu ñu. wala juddu wuñu. waaw maître léegi ñooñu nga bëgg a jàkkaarlool xeex ak ñoom yow. déedéet li ma lay wax gis nga nag Ablaye Wade dafa am lu ma jàngal. non damay laaj ndax yow. déedéet man xeexuma ak kenn. non li ngay non li ngay wax bàyyi ma wax mobiliser lan ngay wax rapport de force. bàyyi ngañ politique mënoo taxaw tey damay joxe li Mamadou Dia doon wax ak li Ablaye Wade wax Ablaye Wade dafa ne pour sama réew duma awma retraite sama réew moo ma ko jaral. Mamadou Dia dafa ne pour sama réew soxlaatuma dara laajuma dara wutuma dara waaye am naa sañ-sañ wax ak sama réew ne leen jóg leen parce que réew mi fii laa bëgg ñu ànd àgg fa loolu ci réew mi la. politique ak à la traité bokkul. ba may tàmbalee at yi ma am daanaka la Senghor amoon ñoom at yi ñu am laa amoon. waaye masuma wax Senghor da nga war a bàyyi da nga war a à la traité parce que jur na ku toll ni man. may toog pour sama réew. moom tamit muy xeex pour réewam. Senghor kenn mënul wax ne xeexul pour réewam Ablaye Wade kenn newul xeexul pour réewam dégg nga donc dem ak sa réew. jëfante la pour réew mi. su laajee ma jëfanteeg ay mag ma def ko su laajee ñu jàkkaarloog ay gune ñu def ko su laajee ñu jàkkaarloog bitim réew ñu def ko lépp loo xam ne réew mi laaj na ko ñun ñi nga xam ne bi tey lépp lu ñu am réew mi moo ñu ko jox parce que su dee mënuñu changer réew mi. ci manifestation ci lépp lay kenn ku ci nekk la nga mën gis nga mbir su amee. non damay laaj kenn ku ci nekk la nga am nga ay demee marché. waaw. Aïcha jërëjëf El Hadj Modou Assane mu mel ni daal suñu papa yi daanaka rek nga boobu sax ñu ci bëri ci ñoom juddooguñu mu nekk nag lu yàgg te dañu wax ne nag fi mu toll nii nañu jël lépp jox ko ndaw ñi te mag ñi daa mel ni ñi ngi buuxante gone yi ba tey ci wàll wi nee na nag moom pareegul sax ndax dafa fas yéene di xeexal réewam. waa am réew de xale yi kese mënuñu koo doxal magi kese mënuñu koo doxal yaakaar naa ne question boobu doon sax ab question boo xamante ni war naa jóge ci ab journaliste yi daal di jëm ci jëm ci kilifa waaw ndax it kii nga xamante ni ma nga fa toog boo doon xool ci xayma boo doon laaj ko mag dañ naan la Pape Ngagne ko mag. kan ñoom ñaar ñu doon def émission bi ñaar ñiy toog ci plateau bi. waaw boo woon benn waaye ni ko ñaar ñi ko mag mën nañ la kee moom. la kee moo mag. ndax foo ko teg yow. foo ko teg. maam ci image laa la wax waxuma ci àdd ndax man xamuma seeni àdd. waaw loolu laa wax ci lan nga ko nattee ci image boo wax ne Papa Ngagne boo non toogee da nga naan moo mag. non ci gis li ma gis man laa la wax man pour man gis nga ko nii boo xoolee boo ne ko mag dañ naan la Pape Ngagne ko mag. ndax lan karaw gu weex. non pas lépp rek. déet Assane kat di nga ñu wax nag. man déedéet dama ne la man laa la wax dama ne boo ma laajoon ku mag Papa Ngagne moo war a mag kii. kii nii takk weer yi kii nu mu tuddati sax. Amadou Sall mi mën naa jur Pape Ngagne. waaw waaye bu ñu toogee boo laajoon ku mag dañ naan la Pape Ngagne mag. kooku nag kon li am solo mooy Amadou Sall bàyyiwut boppam. kon Papa Ngagne daa bàyyi boppam. man daal waxuma yaa ko wax li nga wax léegi man dama lay wax kay ci li nga wax rek ci laa dama la wax rek dama ne la doonul mag mu bàyyeeku bàyyi am xelam naax saay doonul mag mu bàyyi jëmmam naax saay doonul mag mu bàyyi am réewam naax saay mag la moo xamante ni dafa ñëw nekk ci réew mi doxal ba lu mu am réew mi la lu mu am Sénégal la kon nag du ñëw ba fii bëgg a bàyyi Sénégal ci noonu du ko def li fi ak mi ngi am xel di am ay xalaat di mën a indi Sénégal dara na si taxaw bu mu retraité mukk ngir am réewam ñu ngi ko koy ñaan lépp lu mu mën a def pour réew mi jëm kanam na ko def moom mii di meetar bu ñoom ñooñu nekk si télé yi di liggéey naan ay retraité ak ñaar nañ retraité ñoom nanguwuñoo retraité nanguwuñoo bàyyi métier mi booy yi ñëw nañ leen fi jël leen fi bu yàgg nekk fi mag nag ba nga naan ko na dem retraite nag kii Assane léegi kii dafay nekk mag bay retraité nan la ñuy retraité si liggéeyee sam réew mais boo demee ba am yenn âge yi dañ lay wax demal nga noppalu ko ji. kii amuñu ko mag si gouvernement bi. kan. kii mi Amadou mi xaw ma. wax dëgg yàlla xaw ma ay atam de. am nañu ko mag si gouvernement bi. ndax ba mu dalee politique loolu xam nga ni bu muy wax oto bi muy jënd boobu El Malick bu ñu nattee âge yi sax boobu fekk na El Malick juddoogul. waaw. waaw loolu ko dafa teel a jublu si liggéey rek.
teel a jublu si liggéey la mais am na ñu ko mag si gouvernement bi Sénégal bi. kan la man xamuma mais am na si boo xooloon ñi si nekk si gouvernement bu Sénégal ñëpp am na ñu ko ci mag. te ba léegi ñu ngi def activité te liggéey te kii liggéeyut si yorul benn poste si gouvernement bi te am na ñu ko mag ñu yor poste si gouvernement bi di liggéey. kan la non boo xoolee si gouvernement bi da nga ko xam. kan la non xoolal si gouvernement bi rek. man kay li ma la wax moom du deñ. parce que yow mi ko xam kay tee nga ñu koo gaawee ba. diggal ma la wax man li ma la wax laa du deñ bu ñu xoolee si gouvernement bi dinañ ni diw mi ngi si gouvernement bi yore na poste sàngam te moo ko mag. kon lii ñu koy wax nii lii ñuy wax ni du ay wax nit da nga koy laaj loo xamante ni ab question boo xamante ni mën naa indi réew mi njariñ mën nga koo laaj ni ko gerte gi de gis nañu ni prix bi biñ ko wàññee nii nangam mu indi la si ay leeral léeg-léeg nga laaj ko si diw gi wala dund bu cher bi wala ñii yor réew mi nangam waaye ay retraité ay ndax pare ngeen pour doxu ñaxtoog lu ñuy doxu ñaxtu wax dëgg yàlla maam am xel bu doxatut da ngay kii de joxe hélas. kan la xelam doxatul. ah man daal tudduma kenn ndax man duma tooñ. ci tooñ nga dëkk yow. Alaaji. Maître Amadou de moom.